Merci beaucoup. Je ne sais même pas par où commencer. En tout cas, je suis très content d'être ici avec vous aujourd'hui. Parce que ce que nous célébrons actuellement constitue l'essence même de notre action politique. J'aurais été beaucoup moins à l'aise si on était en train simplement de faire un événement festif, même si c'est extrêmement important, les réjouissances. Je suis beaucoup plus à l'aise lorsque l'agréable ne fait que se joindre à l'utile. Et l'utile pour des sociétés comme les nôtres, l'utile pour un pays comme le nôtre, c'est de se mettre au travail et de concrétiser ce travail à travers des réalisations. Le culte du travail est au cœur de notre programme politique, dans ses déclinaisons locales, nationales, panafricaines et même internationales. Et l'opportunité que nous offre aujourd'hui M. Fallou Fall s'inscrit dans les exemples à offrir aux Sénégalais de manière générale, aux Africains, mais plus singulièrement aux Ziguinchorois, de ce que doit être notre comportement, notre attitude et notre rapport au travail, dans le sens bien compris de son utilité à la société. Et c'est pourquoi je tenais à être aujourd'hui là. J'avoue que hier, il y a 3 jours en tout cas, j'ai piqué une crise sur certains de mes collaborateurs parce que après vérification, avant vérification, j'avais pensé que mon billet était pour le 22 et cela me chagrinait beaucoup parce que je considère que si je devais venir le 22 pour un vol de l'après-midi, il était fort probable que je manque cet événement et l'événement de ce matin qui sont tous deux des événements extrêmement importants. C'est vous dire l'importance que j'accorde à cette cérémonie. Monsieur Fallou Fall, Sénégal, Casamance, Ziguinchor, ñu ngi lay wax jërëjëf. Li nga def peut-être yow ci sa bopp nattagoo ko mais da nga poser acte yoo xam ne acte yu am solo la ndax koo xam ne bitim réew la ne woon def fa lu ëpp 2 fukki at dem liggéeyi daan dooleem ni ko Sénégalais yu bëri di defee pour andi ci réewam pour réaliser ay mbirum ak pour jàppale ay mbokkam mënoon ngaa toog bitim réew ndax ku xool li ngay réaliser xam ni bokk nga ci Sénégalais yoo xam ne seen dem bitim réew jig na leen ndax su la jiguloon doo def li ngay def ni yëpp mënoon ngaa continuer toog foofu peut-être stress bi ngay commencé am depuis quelques années bi nga dellu see Sénégal te dara warul ko dul jafe-jafe ci liggéey Sénégal ak investir ndax léeg-léeg lenteur yi am ci administration léeg-léeg jafe-jafe yi am pour accéder ci yenn yi léeg-léeg attention bi nga war a def pour surveiller liggéey bi ndax réew mu particulier la ñu nekk loolu yëpp di ay stress yoo xam ne képp koo xam ne mi ngi investir ma ciy profité di nuyu ñii fi teewal association yi bokk ci sa corporation muy au niveau national muy au niveau des régions ñu def lu rafet ñi jógee Dakar président national a ngi fi ñi jógee Sédhiou Bignona ñëw donte bis bu ne en tout cas régulièrement dañuy ubbi ay boulangerie ci Sénégal waaye li tax ñu bàyyi seen lépp ñëw fii dañu xam li nga def lu mu représenté moo tax ñu def loolu kon ñu leen di remercier wu di leen féliciter ci solidarité boobu mais dama ne jafe-jafe yooyu stress boobu nga war a am di ko dund saa su ne
mënoon na la ci bañ a fekk ndax mënoon nga toog Italie bi nga yàgg di liggéey sa liggéey loo am ñëw investir ci ay immeuble nga xam ne ab concierge rek nga koy jox wala nga confier ko agence immobilière weer wu ne ñu verser la sa xaalis doo créer emploi doo am stress doo daw di surveiller liggéeykat doo am tracasserie administrative waaye nga jël option ne yow da ngaa bëgg a dellu si gannaaw bi leen président Ablaye Wade fekkee 2001 bitim réew ne leen ñëw leen ñu liggéey réew bëri na ñu ñëwoon it ci jamono jooju te dellu nañ bu yàgg yow nga ñëw toog muy déjà luy wone ci yow nii da ngaa bëgg sa réew patriote nga waaye ñëw it la nga dajale woon yëpp nga ñëw ne da nga koy investir Sénégal 14 régions la 46 départements 550 et quelques communes plus de 450 villages wala plus de 14 500 villages dama juum ci loolu lépp nag nga tànn ci Ziguinchor te jamono bi ñu koy tànn mosoo teg tànk Ziguinchor xam naa yàgg nga dégg turu Ziguinchor Ziguinchor neex la nga ne man Ziguinchor laay dem defi sama investissement waroon nga ko def Bawol bi nga dëkk amaana am na loo fay def sax waaye xam naa ne li ëpp yaa ngi koy def tey fii ci Ziguinchor waroon koo def Diourbel waaye nga tànn région de Ziguinchor et particulièrement commune de Ziguinchor ne samay millions daal di tànn commune de Ziguinchor ne samay millions yi nga xam ne lu ma lew la maa ko ñàkk liggéey ko fii laa ko bëgg a investir bokk koog waa Ziguinchor kon Fallou da nga defal Ziguinchor bu rëy rëy te Ziguinchor dina la ko delloo bu soobee yàlla ndax ku wax Ziguinchor rek xam ni dëkku teranga la dëkku mën gan la dëkku yaatu la Casamance ngay ñëw dem ci dëkk bu la neex ñu génn seen néeg jox la génn seen kër jox la boo yàggee nag ñu ne la ndax da ngay sanc daggal la tool may la soxna jàppale la ci mbay kon fii dëkku gor la ku ñu ji ngor rek ñu delloo la ko ba mat sëkk te dañoo ji ngor nag ci li nga def fii ci biir Ziguinchor moo tax monsieur le proviseur monsieur le président du Casa Sport di suñu royuwaay ñun ñëpp monsieur Noa Cissé am na loo xam ne dafa anticiper rek waaye bu yóbboo nga considérer sa bopp comme citoyen d'honneur de Ziguinchor te dinañ ko consacrer avec le conseil municipal. dama bëgg a wax waa Ziguinchor ak Sénégal que dafa am loo xam ne da nga koy gis di ko romb mais munoo xam valeur am président fédération nationale wax na ko léegi gis ngeen lii ngeen gis nii ay centaines yi millions moo nekk nii investissement bi ngeen gis man de mus naa sob su ba ne damay ubbi boulangerie te matériel d'occasion rek laa doon jënd waaye sama laaf gaaw na tooy li ma gis fii yàgg naa visiter ay complexe Dakar ba mu daj gisaguma fa complexe bu matee nii je n'ai pas encore ak qualité matériel bi mu fi def lépp ci matériel bu bees tak bu ñuy doog a daj ci mbuus matériel dernière génération man dama doon defar glace amoon naa matériel glace ndax nag man baana bu ne def naa ko ngir bëgg lu lew rek waaye bi ma gis fii nga xam ne lépp dafa daje ci benn pasteurisateur beeg machine bi defar glace beeg yooyu maa ngi koy doog a gisit waxuma la pétrin yi waxuma la four yi ma gis fii rek moom président national xam na li ma wax
ñëpp xam nañ ni ay centaines de millions la monsieur Fallou Fall investir ci complexe bi jagleel ko nag Ziguinchor te du complexe am bu njëkk ndax am na yeneen boulangerie fii ci dëkk bi loolu boo ko doon xayma tey ay dizaines d'emplois la créé dizaines d'emplois fii rek biñ fi duggee liñ fi fekk ci ay nit ñoo xam ne tey fii la ñuy xëy fii la ñuy gontu fii la ñuy fanaan weer wu ne ñu am lu ñu suturloo yóbbu seen kër waaye suñu amoon 15 Fallou Fall fii rek ci Ziguinchor ban impact lay am ci économie bi ak ci social bi moo tax teewaayu fii mënul woon ñàkk defaluñ la ko sëñ Fallou suñu bopp lañ ko defal ndax ñun la waa Ziguinchor jiital ñu nekk maire commune bi ñu ñëw nag ne leen ñun ñëwuñu pour def de la mairie conventionnelle ndax mënoon nañ yem ci les compétences transférées rek ni njàng mi ci tout tànk yi la ñu dénk paj mi ci poste de santé yi defar yoon ak yu demee noonu waaye bi ñu ñëwee dañ leen ne ñun loolu xeeb nañ ko ci mairie naka la ñuy def ba mobiliser Ziguinchor waay ci liggéey loo xam ne njëriñ gi day feeñ parce que lii lan lañ ci mën a am ñun suñuy rakk a ngi fii di fi liggéey suñuy jarbat a ngi fii di liggéey mu am lu mu wàññi ci seen i coono bopp ak seen i waajur tey qualitativement li ma gis fii ñun ñëpp xam nañ ni désormais fii ci Ziguinchor néew ma amul benn complexe bu doon def qualité de ci wàllu mburu ci wàllu pâtisserie ci wàllu glacerie ci wàllu fast food ci wàllu dibiterie ba ci salle de conférence bu mag bi mu defar ci kaw nga xam ne tey mun na accueillir toutes sortes d'activités waaye ñun ñëpp xam nañ ni qualitativement tey dina am luy yokk ci li ñuy consommer ci lépp loo xam ne day jëm ci boulangerie pâtisserie ak yu mel noonu muy beneen avantage bu mu am ñetteel bi man maay meeru dëkk bi la may permettre man ma am sama budget pour mën a liggéey dëkk bi mooy complexe yu mel nii bari ba kenn ku nekk at wu ne ñu nattal la lu yemamaay lu tolloog sa doole nga ne lii mooy taxe yi ma fay municipalité bi loolu yëpp suñ ko dajalee mooy budget municipal bi ñuy defalee tali éclairer yoon yi defar école yi defar poste de santé yi kon muy beneen avantage bu am solo moo tax may rassurer ñi fi intervenir yëpp ñun ñooy jëkk a protéger ce complexe la parce que dundam dafa am solo te day am impact bu positif ci ville bi mu am yeneen yuñ ci mën a développer moo tax dinañu recevoir monsieur Fallou Fall xool ban genre partenariat la ñu mën a am diggante moom ak mairie bi ndax mairie bi bokk na ci li mu lancé mooy économie sociale et solidaire waaye dafa bokk ci liy jàppale économie sociale et solidaire boobu mooy li ñu tuddee couveuse d'entreprise te moom léegi mu tuddee ko incubateur amaana ci ndaw yi nga xam ne dañuy am seeni projet ñu wan leen encadrer jàppale leen ensuite ci financement dina ci am ñoo xam ne mën nañu ñëw renforcer seen expérience fii ci complexe bi nga xam ne gisaguma bu ni mel fii ci Ziguinchor fii ci région bi waaye mun naa ne sax fii ci Sénégal gisaguma qualité bu mel nii ci wàllu infrastructure ak ci wàllu hygiène kon monsieur Fallou Fall ñu ngi lay gërëm kontaan nañu trop te maa ngi wax ci turu mboolem seen Ziguinchor waay bu nit defee lu mel nii ku xamul dëgg-dëgg koom-koomu réew nu muy doxee moom day jàpp ni ah kii de benn homme d'affaires la rek moom li mu ciy ut rek lay am waaye investisseur bi nga doon yow la nga ciy am mooy li gën a néew ci lii mën a jur léeg-léeg yow da ngay perte nit ñi duñ ko xam te yaa ngi takk sa ndigg bañ ñii nga xam ne seen wërsëg ci lii la dépendre dellu toog seen kër moo tax mbirum business dafa métti te nit ñi duñ ko xam léeg-léeg nit ki poosam lay jël weer wu ne parce que li muy génne ci recette mënul couvrir charge yi di fay ay salaire di fay ay facture te xam naa ni amaana yaa ngi koy def fi mu toll nii ndax li nga fi def ci alal boobu ba léegi te ñaari at de retard la am balaa démarrage bi kon dinañ ci jàpp bu baax ci bépp fànn bu ñu war a jàppee dañ ci jàpp ndax lii su doxee ñun la doxal
mu am nag fi may daanelee di invité ci secteur bi comme dans tous les autres secteurs monsieur le président de la fédération nationale. Le cas de la Casamance est particulier. Le cas de Ziguinchor est particulier. ndax li ñuy visiter moom wax na lu am solo. Tout coûte plus cher à Ziguinchor. Produit boo jël. Tout coûte plus cher dans les régions périphériques. mu mel ni du région yu nekk ci biir Sénégal. loo doon jënd 200 à Dakar boo moytu soo ñëwee fii 250 nga koy jël. te transport bi mënul justifier loolu yëpp. parce que dëkk boo xam ne am na port. am na ñaari aéroport. tali baa ngi fi. wax dëgg yàlla njëg yi warul egg foofu. te bokk na ci liy gën a gàllankoor opérateur économique yi fii. moom nee na li muy utiliser fii yëpp il est obligé chaque semaine mu dem jëndi ko Dakar. farine levure les pâtes les produits muy utiliser beurre ak yeneen ak yeneen tout il est obligé d'aller acheter ça à Dakar. donc su dee loolu mooy li boulanger yëpp di dund mën na am loolu moo justifier yenn problème yi ñu am ci qualité yenn saa yu mburu mi. may interpeller aussi l'État du Sénégal parce que léeg-léeg les boulangers sont victimes d'injustice. munoo ne mburu bi suñ koy jaay pâtisserie bi moom le prix est libre mais mburu bi ñuy gën a utiliser nga ne mburu bi le prix est un prix administré état bi moo naan mburu bi prix bi temps la kenn amul droit yokk ci dërëm mais yow meunier bi nga xam ne moom mooy jaay farine bi moom da nga ko bàyyi mu mun a appliquer prix ci farine bi léeg-léeg mu ne la conjoncture mondiale bi blé amatul yokk nañu sac de farine mais ki nga xam ne mooy def le produit fini moom amul sañ-sañu mun a moduler booy réglementer da ngay réglementer sur toute la chaîne moo tax léeg-léeg les boulangers se trouvent entre le marteau et l'enclume mais pour ñu avancer ci domaine boobu dafa jot en tout cas fu mel ni Ziguinchor une commune de presque 45 km², une commune de presque 300 000 âmes. Ce n'est pas une petite ville. En tout cas, nous, la mairie, nous sommes prêts à collaborer avec vous. Nous allons mettre en place une initiative. Nous sommes centrale de mettre en place. Nous allons accompagner qui assiette foncière. Nous allons accompagner même peut-être qui réalisation. Mais nous trouver le moyen di am des stocks suffisants du moins ba nga xam ne rupture du am mais que les gens duñu am obligation di approvisionner au jour le jour et ñëpp xam nañ ni produit quand tu achètes en gros tu fais des économies d'échelle dafa jot ñu réfléchir ci loolu pour mun a dimbale suñu mbokk boulanger yi ba nga xam ne le prix de la baguette buy génn du subir impact bi trop lu ko mooy nag dañuy wax qualité pain mais kenn mënul liggéey à perte tout le temps mun na andi mburu boo xam ne levure bi mooy ëpp farine bi mais li ko mën a saafara bokk na ci ñu fexe ba les coûts de production les matières premières doon lu accessible mais doon lu yomb également fii dama wax déclinaison au niveau local mais war nañu xalaat sur une politique beaucoup plus large au niveau national te it am nañu ma recevoir temps yële ay italiens justement recevoir leen Dakar parce que fii la ñu waroon ñëw ñu waxtaan ci lu bëri ay spécialistes lañ ci blé waaye liñ ma xamal daf ma bett parce que dañ ma ne suufu Sénégal suuf su nangu la te mën nañ fi béy loo xam ne dañuy am autosuffisance en blé waaye suñu toogee ba lu am ñu ne guerre am na Ukraine mëntuñu am farine te suñu suuf si nangu woon ñu mën fee def blé bu bëree bëri ak yeneen moo tax réorienter nos priorités tabax ay immeuble tabax ay stade ak yooyu yëpp baax na waaye réew nooy def ba sa mbay sotti ndax mbay bu sottee secteur primaire secteur secondaire dox nga am transformation bu secteur secondaire doxee secteur tertiaire dox mais est-ce que mbayu Sénégal mi ngi dox tey kenn mënul ne tey Sénégal la am nañu agriculture digne de ce nom et pendant ce temps on dilapide des milliards ci yoo xam ne du priorité ci réew yooyu c'est au niveau national
réflexion bu profonde la boo xam ne ci suñuy programme suñuy gis-gis ak suñu vision ñu ngi ciy waxtaan mais en attendant il faut trouver des solutions transitoires parce que su méttee ci boulangerie métti ci peuple bi parce que le pain ñëpp xam nañ ni suñu mbokk séeréer yi ñoom Sayer Faye bu ñu toogee benn fan lekkuñu mburu defe naa émeute mun na am sax ci réew mi di encourager enfin di ko demander également monsieur Fallou Fall je sais que c'est la spécialité du président mooy les produits à base de céréales des céréales yi ñuy xam fii mboq mi ak dugub bi surtout ñëpp xam nañ ni loolu c'est des produits de qualité ñëpp xam nañ ni c'est des produits yoo xam ne ñoo gën a nutritif foofu et donc monsieur Fall il faut nga yokk ci volume boobu ba nga xam ne tey dinañu mën a am des produits de pâtisserie de boulangerie yoo xam ne c'est à base des céréales comme yi ñu gën a miin fii da nga xam ne moo gën a méngoo ak suñu physionomie kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax ni ñi ngi ñaan complexe bi doon complexe bu am mucc complexe boo xam ne d'ici des années et des années des décennies day gën a yokk rek waaye du dellu gannaaw di ñaan wërsëg bi gën a ubbeeku investissement bi gën a yaatu ñu créer plus d'emplois encore et di terminer par lancer un appel à tous les entrepreneurs du Sénégal de l'Afrique et du monde. La Casamance est pétrie de potentiel amul loo fi mënul def lépp a ngi fi ñëw leen investir. La Casamance vous attend et elle est ouverte à toutes les bonnes initiatives. Je vous remercie.